Sëriñ Tuubaa xaaralahu Allahu maxtaar lahu ak bëgg gi mu bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba bu ciy wax du am sago dangay duglu xam ne ab soppee ngi wax ci ka mu sopp. nee na mboolem loo xam ne sama moomeel la ak sama daa ak samay xalima ak lépp lu may askana la rek jël naa lépp def ko àddiyee yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xam ne mooy buntu xéewal yi. jumlatu maali wa midaadi wal xalam hadiyatul lil Mustafa baabin niam. waaye yum ca loola nee na jël naa sama ruux jox ko, jël sama yaram jox ko, jël samay doom samay waajur lépp jël naa ko jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam. kii ni mu mel ci yonent bi kiimaan la. yàlla nañu ko yàlla dolli fayal.